alhamdulilah wasalaatu wasalaam ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi ñu bari ñu ngi laaj naka la ñuy def mooy ci julli iid bi nga xamante ni mooy julli korité bi ak situation bi mu demee nii ñi ma nga xamante ni jumaa yi tey dañ ko tëj mënuñu julli ñoo nan la ñu war a def. Donc mën nañ ko jullee ci kër yi, loolu sunna la bu yonent bi jàngale sallallahu alayhi wa sallam. nuñ koy defee donc bésu iid na nga góorgóorlu bul fàtte dèjà mooy sa takbiraat yi. allahu akbar allahu akbar allahu akbar laa ilaha illa allah allahu akbar walillahi alhamd. version yi bari na, bii benn version la boo xam ne yonent bi sansam jàngale na ko Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu arda génnee ko, wala boog version boo xamante ne Abdullah ibn Mas'ud génnee na ko ba léegi radiyallahu anhu wa arda ak Ammar ibn Yasir radiyallahu anhum ajmain. allahu akbar kabira allahu akbar wa ajal allahu akbar walillahi alhamd. wala bépp version boo xam ne sax na ci sunna mooy donc kabbar def takbiraati comme nu ko salafu saalih doon defee. donc julli iid bi dañ koy résumer incha allah taala ñaari rakkan la yoo xamante ne da nga koy def waaye jàng bi ci kaw la mooy jahran. moo xam yow kese yaay julli wala yow la ak sa soxna, boobaa moom ci ginnaaw lay nekk, wala boog yow ak sa njaboot. bu fekkente ne benn doom nga am bu góor, boobaa moom day nekk sa côté droite. bu fekkente ne ñaari doom yu góor nga am minimum, ñoom boobaa mën nañ nekk sa ginnaaw. bu dee doom yu jigéen nga am, ñoom mën nañ nekk ak seen yaay ci ginnaaw. léegi julli boobu ñaari rakkaa la, jahran lañ koy jàng ci kaw. mu ngi tàmmali gi nga xam mooy shuruq, bu jant bi génnee. Donc ci lay tàmmali. bu jant bi génnee ba nga yokk ci lu ma 30 minutes à peu près, comme ça c'est clair, mooy que ni leer na nañ. jant bi nga yokk ci à peu près 30 minutes, une demi-heure. mën na foofu lay tàmbalee dem nag ba zawal, donc mën na dem ba ay 11h, passé 11h. mën nga dem sax ba un peu avant midi. donc instant yooyu mën nañ ci julli li nga xamante ni moom mooy iid. fii lay tàmbalee ba fële ne mooy ba zawal. mooy loolu mooy comme ñun ñi nekk li nga xamante ni moom mooy fii nii France. wallahu subhanahu wa taala yàlla na yàlla yombalal ñu. donc ñaari rakka te julli bi amul nodd amul liqaam. julli bi soo commencé donc mën nga ci da ngay jàng fatiha teg ci saar. rakka bu njëkk bi fàttalikul bien, rakka bu njëkk bi 7 allahu akbar ngay wax, c'est-à-dire donc 6 allahu akbar plus allahu akbar bu njëkk bi mooy takbiratul ihram. boo ne allahu akbar commencé julli boobu muy benn, après nga yokk ci yeneen 6, donc boo ko boolee mu nekk 7. waaye tam bul ko yàqamti allahu akbar teeyal allahu akbar. après allahu akbar nga wax luñ ci war a wax, nga xool sa kanam booy julli di bañ di gestu gauche ak droite. loolu mooy premier rakka bi. deuxième rakka bi 6 takbiraat la, c'est-à-dire bu dee da ngaa sujjóot ba jóg, soo jógee da nga naan allahu akbar, nga yokk ci yeneen 5 allahu akbar. donc boo boolee yooyu mu nekk 6. léegi looy jàng mooy fatiha ak comme ni ko sam doon jàngalee ak suratul qamar. rakka bu njëkk bi mooy suratul qamar, bu fekkente ne mën nga ko. bu dee mënuloo ko nga daal di jàng boobaa loo mën. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam donc loolu la jàngale, moom mooy suratul qamar. iqtaraba linnaasi xisaabuhum iqtarabati saa wan shaqal qamar rakka bu njëkk. rakka ñaareel bi nga daal ci jàng qaaf wal quran al majid, wala boog nga daal jàng rakka bu njëkk bi fatiha, nga daal di ciy teg sabbih isma rabbikal a'la. rakka bu ci topp fatiha nga daal ciy teg hal ataak hadithul ghashiya. boo ko mënee, boo ko mënul jàngal fatiha, loo mën nga daal di koy jàng. naam faqra'u ma tayassara min al quran, nga jàng loo mën ci alquran. naam donc rakka bu njëkk bi boo nee allahu akbar, après yokkaat ci yeneen 6 allahu akbar muy 7. après nga daal di jàng fatiha mu ngoog ci kaw, teg ci saar comme ni ma ko waxee léegi. après nga daal di rukon, après siggi def comme sa julli, dem sujjóot sa ñaari sujjóot yi, nga dellu si ne allahu akbar. boo nee allahu akbar donc boobu muy benn, nga yokk ci yeneen 5 allahu akbar tamit allahu akbar donc muy 6. waaw muy 6, c'est-à-dire donc bu dee dañ cee boole ba nga jógee boole ci allahu akbar boobu muy 6. bu dee boolewuloo ko ci mun na di nekk 5. léegi nga daal di ciy jàng tamit fatiha comme niñ ko waxee ak saar bi ci tegu incha allah taala. donc nii boo paree après nga daal di sëlmal. amul xutba comme niñ koy defee ci jumaa yi. donc ci gàttal nii la ñuy jullee li nga xamante ne moom mooy salaatul iid. boo paree nag mooy nga daal di féliciter sa famille,
sa macha allah bu dee sa njaboot say doom nga daal leen di fóon sa njaboot nga daal di kontaan ci ñoom cadeau yi ngeen génnee ko ñu partagé ko sentir ni tey fête la seen doom yi suñu doom yi sentir ni tey suñu njaboot sentir ni donc fête bi macha allah suñu fête la ñun jullit ñu sant ci borom bi subhanahu wa taala kon mu ngoog jullit nag ma ne ko ci am na ñaari fête mooy fête yi ñuy feete fii nii te mu dagan ñu waaye fête bu ci gën a rëy nag mooy bu ñu duggee aljanna yàlla nañu yàlla dugal aljanna ñun ñëpp yàlla nañu yàlla jégal suñu jëm teg suñu bàkkaar yàlla na yàlla sàmm ñu di leen wax naan di leen ñaanal saa su ne bu leen ñu fàtte si ñaan yàlla na yàlla may ñu daal di génn ci koor geeg jàmm yàlla nangul ñu liñ ci jot a jaamu yàlla sàmm ñu subhanahu wa taala ñu daal di feete suñu feet beeg jàmm incha allah taala ci macha allah dans la joie dans le plaisir macha allah ñu dans le partage avec la famille yàlla na yàlla sàmm leen wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuh